aca ndeysaan final poids léger diggante Cheikh Ibra bu Sum El Capo bu Kër Farba aca ndeysaan mbaru Seydou Diouf baa ngi noonu ak mbaru Mamadou Loum bu Kër Farba aca ndeysaan maa ngi bëgg waa Kër Farba di leen siyaar aca rawatina waa Sum Lok di bëgg Fodé Diom borom Sum bëgg naa la siyaar naa la aca ndeysaan di bëgg waa Djilor waaw waaw cey waay aca ndeysaan maa ngi siyaar waa Kër Farba di leen bëgg diggante Cheikh Ibra bu Sum El Capo bu Kër Farba ndeysaan ñaari xale yi ñoo tolloo jëkk jël la Cheikh Ibra daw la jël ko El Capo génnaat ca El Capo jël la tànk ba El Capo daan na ko Cheikh Ibra daan na ko Cheikh Ibra bu Sum daan na El Capo Cheikh Ibra jël la drapeau ba Cheikh Ibra bu Sum jël la poids léger ci kaw El Capo bu Kër Farba final bi gaaw na vite fait bien fait la ko def mbaru Seydou Diouf bi